di leen ziyaara di leen baalu xaq bu baax a baax ñun dañu ñëw rek ci jël si bind te yaakaar nañ ni am nañ bind yu bees tàq gannaaw bu ñu nuyoo ñëpp ñu nuyu xaj moor mi ak groupe yi mu àndal ñëpp di nuyu sama mbokk yi ma fi fekk nga xam ne ñooy man maay ñëw ñun ñëpp ñoo bokk seen Babacar Sy Abdoul Aziz bu baax rawatina ñu wooteelu nañu nii di Mawlana Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu comme ni ko sang bi waxee léegi seen Abbas ci leeral yi mu leeral ñëpp yaakaar naa ne macha allah tey ku dem di nga am loo nafar kon loolu dañ koy doyloo rek di wax ne ko yàlla taxaw na ko yàlla sàmm aar ko aar ñu ñun ñëpp defal ñu loolu ñun ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu tamit di ma àndal ñëpp xaj Sane yi ak sama sëriñ sëriñ Moussa koy nuyu di ko ziar xaj Malick Diaw tey rek tey rek maa ngi déglu darsoom bi macha allah fan ñu ngi topp darsu bu am solo maa ngi koy topp yàlla seede na ko di nuyu sama sëriñ bi tabarakallah dina ko bëri maa ngi di nuyu ñëpp nag di leen ziar di ziar waa kon bi yëpp di wax ne lii yal na ko yàlla saxal yal na ko yàlla saxal ak màgget yal na leen yàlla dëgëral yal na leen yàlla dëgëral bu baax a baax a baax ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam ku déglu ni sëñ Abbas waxee nga xam ne dañu soxla woon ci waxtaan surtout ci takmiya ci fi mu ko dalee ci baax si mi mara nga xam ne même boo delloo ci daara ji boo doon laajte luy baax tomb bi la ñuy laal te loolu mooy tomb baax bi moo tax leeralu ko sax dafa tëb rek ndax bañ waxtu bi waaye bëri na koy laaj baax ci daara ji tomb bi lay laal te tomb bi tomb baax bi kon am na leneen luy baax lu dul tomb bi loolu waaw dégg moom su leen tabarakallah ñëw na it ci Mawlana Ahmed Tidiane yi nu mu nekkee rahmatan lil alamin man kat xanaa xamoo ne boo julee Ababacar Omar Ousmane Aliyu boo ci dolliwul Ahmed Tidiane yi doo am 1947 di astaghfirullah kon mooy rahmatan lil alamin buñ ko toppee duñu fi jóg dañuy doyloo rek suñu mbokk wax daal di ubbil seen màgget moom it mu ñëw xam naa ni ni nga koy waxee waa ko gëlëm xajut ci te tabarakallahu kon bismillah wa alyanul lasi qalu lam yakun abadan wa bayna sahabati zamadin min al-khalaq
jërëjëf Babacar. لك معجزات أعجزت كل الورى jërëjëf Babacar yal na yàlla barkeel ci daraja Rasulullah. لك معجزات